bienvenue à SDP Sen Taxaw Plus. tey nag dama leen bëggoon a présenter tenue de travail yi nga xamante ni moom la SDP di liggéey lii mooy gilet yi nga xamante ni moom la SDP di liggéey non seulement gilet yi nekk na lu garanti ba pare nekk lu authentique nekk lu qualité li ci gën a neex mooy nekkul ni kuy liggéey bâtiment rek moo fi mën a am waaw yow mi liggéey peinture wala tôlier wala menuisier métallique mën nga am ci li nga xamante ni moo di gilet yi. voilà sama gars yi numéro de téléphone yaa ngi noonu def leen seen commande ñu liggéeyal leen ko liggéey bu mucc ayib. li ci gën a neexati nag mooy yow mi nga xamante ne amoo logo mën nañu daal créer sa propre logo liggéeyal la ko livrer la ko waaw dañuy def livraison partout au Sénégal. voilà sama gars yi adresse baa ngi noonu ñoo ngi nekkee Mbour Thiose Est près de la mosquée Serigne Salim Mbacké ci terrain jàppoo bi. Yes!